ama neex mi bëre noonu di daan booy man daanu ma ko wax. man Anaconda man gëm naa ne ama neex mën na laa jël mais foo ma defal ko le 30 su ma ko daanee da lay jël mais fi mu toll nii xam nga lu muy wax niveau bi daa yokk ndax ñaabu lool bi mu daan ndax yaa may dégg. kon nag yàlla nga ko daan ndax mu jël. waaw da nga koy amul yàlla dama koy daan da nga koy jël. ama neex am la quoi lamb bu neex la parce que li muy bëri daf ma arrangé. moo tax nga bëgg a bëre ak moom. parce que nag boo seetloo man bokkuma si boo yi nga xam ne gannaaw dañ leen di may chance ñuy négocier de. mais tey Anaconda Lac Rose bu Fass. ba tey. ñeme nga non man ragaluma dara man Baye Fall góor yàlla la. Lac Rose. Fallou laa lay wax de Lac Rose. Lac Rose. xam nga dama sawar a bëre ak moom man seetlu nga sama interview dama ne ku daan Pape Mor dinaa la daan. donc yow bu ma la comprendre mooy le fait que Fallou daan Pape Mor Lo yow nga bëgg ñëw jëlal revanche Pape Mor Lo dal ci kaw ki nga xam ne ni moom mooy l'enfant chéri de Fass Grand Dakar. waaw. kon yow pare nga affronté ki nga xam ne ni moom mooy. ana kii ana sëñ Dame bu fi nee partage leen ko live bi. woo leen sëñ Dame mu ñëw. démb am na lu ñu waxoon maanaam adversaire yi lañ toll. démb am na lu ñu waxoon de. mais Anaconda. ah. te combat bi ñëpp jàpp li moom moo gën a logique actuellement. moom mooy sa diggante ki nga xam ne moom mooy Modou Dia bu Yoff. non Modou Dia xamante bugguma ko. maanaam làmb dafa am ay ñaan yoo topp sa ginnaaw. yaa may dégg. waaw. te ñooñu kenn bugg si Modou Dia. parce que Modou Dia moo Mame Balla moo taxawoon presque. moom mu dem ba si arrière. léegi man la def peese bu kaay man ma leen jël Mame Balla daan ko bu bëri man. moo tax ma aju ma man tamit te daaw dafa bëgg mu bañ daaw. mais dangu taalal caméra bi. daaw mën naa ko bëgg mu bañ. daaw bu lay daaw daaw bu ñu tiitalaate fii. laajal am. bii ay jàpp yu suñu ñu xam man dama gëj buggul daal. dama gëj a live ba fàtte fi ñu taalee caméra. dama ko bëggoon daaw moom dama ko soxla woon daaw mu bañ. yaa ngi dégg. waaw. ren moom mu bëgg moom aju ko. ah d'accord léegi nag daa am combat boo xam ne day def polémique ci réseau yi. bu dul polémique sax yéen ñaar li ngeen di jokkalante ay kàddu bëri na da nga koy minimiser mu lay minimiser moom soq sa dugub. soq moom minimiser rek affaire teg xel la koy defee teg xel mais du palmarès du bëree du jàmbaar du dara bu mu waree si làmb war ma minimiser man maa ko war a minimiser mu logique. bu waxee si cadre làmb quoi mais bu nekkee cadre làmb yi moom mën na minimiser sax roi des arènes. mais pourquoi ngeen ciblé soq yéen ñëpp. pourquoi soq non man ciblé ko maanaam soq daa am loolu da koy imposer si làmb moom dafa bëggoon genre man maa mel ni man dama koy tëkku si làmb mais soq boo ko tëkkoo si làmb loolu logique pour làmb. soq mënoo fu mu essayer ma réussir fa pare may retourner di wëri loo xamante ne man dama ko romb si làmb. waaw. mais yow baaxoo ci soq parce que soq bu fekkee ne yow li ñu tegalee 4 défaites yi xaw ma 2 matchs ñu 2 défaites yi moo tax nga koy waxee ni mais soq champion la. waaw soq ba gëj a am victoire quoi wax dëgg yàlla bëri moom amul benn rendement quoi pour ma instant bi. mais lan moo tax nga ciblé Fils de Balla. doo jotee Fils de Balla. xaaral. ah da ngay des ci soq. soq bi man mënu maa comprendre rek. mais nag da ngaa bëgg soq. tey non mais oui yow sama soq la mais xam nga la mënul comprendre nan nga mënee jàpp soq naan loolu da nga jàpp victoire non comprendre du ma làmb léegi. mais soq si gàmmu gee la gëj a am victoire ba te gis ngeen victoire boobu nu mu demee. parce que dal rek. waaye fi xanaa ni mu dem ba jamono nit. soq bu Pikine. waaw si gàmmu gee la mu ngi ñëw fokkasalu am ndam foofu ba léegi daanaka du fi kenn. yow soq bi bëri marle xaw sonal marle. man ma ñëw daan marle si ay secondes. 8 secondes laa daan marle 8 secondes. soq bi nga xam ne digganteem ak Jackson gaa yu bëri nee nañ soq daan nga naan ay soq daa gëj am ndam. soq gëj na am ndam de soq si gàmmu gee la gëj a am ndam. ñu Bakary saa yi lu mu yebee soq. mais làmb ji bi la ko nekk champion loolu amul fii làmb ji amul ay wax kese de làmb ji jaayante la. ak koor def teg lu métti amay ndam. nekk ci benn dynamique. soq bi dugg parcelle. tëj arène nationale digganteem ak Franc. waaw loolu moom am na ko ay tëj naa parcelle ay am naa kese bu baax ay lii waaye palmarès zéro.
Sokh deful dara si làmb. lan la def si làmb quoi yéen expliqué na ko. Sokh bu Pikine. parcelle ñetti tàkkusaan la fi am ñetti tàkkusaan parcelle ñetti tàkkusaan ñetti defet la fi am. Sokh amul ndam parcelle nga bëgg a wax. da ngay naan café wala. mais Sokh dafa am coowal làmb. daal fi ku ma xam ne. am na coow. waaw coow làmb la mais maanaam làmb du coow kese làmb da ngay def ay preuve. waaw am na commentaire yi soof. man Sokh pël bu rafet rek lañ ko rusee waaye du VIP. àggaleel bu ko tontu. am na booy soof. àggaleel bul tontu yàlla na. mais Sokh deful si làmb dafa ñu ko bëri waaw wax dëgg yàlla. mais man damay dégg sax mooy dëkk Sokh quoi moom taxaw na benn émission ñaata kon daa bëgg na bëri man mais ci kanam man fan lañ ma mos a gisee man téye micro wala dara ne Sokh laa bëgg a bëri ah yëpp ma samay supporter bi wax loolu. mais Sokh daan Sokh aussi ak loo ci mënti wax ak même lu mu gëj a am victoire aussi daan Sokh am na fu mën a yóbbu Anaconda parce que gis nañ ñi daan Sokh ñëpp dañuy teg ci benn pas ci kaw parce que Franc bi daanoon Sokh mi ngi ci kaw ki nga xam ne moom mooy Jackson tey jii mi ngi nii war a bëreeg Bombardier kon daan Sokh ci sa carrière am na fu mu la mën a yóbbu Anaconda. waaw moom bu dee wàllum coow am na ko si làmb ko waa coow làmb loolu moom yàlla moo ko defal dañ ko fay nangoo ko waa am na mbir yoo xam ne mën nañu fi bañ a def dara coow topp leen am ñoo xam ne bu ñu bëreewul mbooloo moo tax ñun yegg duñu nekk am ñoo xam ne seen làmb ñu mën a ko yeggal mais man damaa jëf ba nekk ba yegg du ma yegg du mbooloo du coow bi dara. mais dafa keroog dañ la gis estat yaa Sokh ngeen mel ne ku am benn coow boo xam ne si mu ngi yëkkati loxo bi naan damaa am doole yow tamit nga naan ko da ngaa am doole ngeen am fa benn coow bu ndaw keroog nga xam ne moom mooy estat bi nga ànd ak nga xam ne moom mooy parti fii. waaw parce que damaa jug di baaxu jàkkaarloog booy géej waaye ñu ne ma ma naan leen géej waaye maa leen mun ko waa géej waaye mu mbëru mu mun a dal di wax ak waa géej waaye tourné soo xam ne esprit la def ñu loxo bi ne dafa am doole ma dem si moom nag moom naka yow mbayaar mun nañ bëre maa yow mbayaar mais pas làmb parce que defoo dara si làmb soo bëggee ñu wootante ñu bëre mbayaar maa yow parce que pataa nga man pataa bu nu maa dal. da nga jàpp ne Sokh mun laa daan boo leen doon bëre. Sokh mënu maa daan man xanaa ne lese moom ma sonal si làmb mais pas poids lourd parce que man si poids lourd laa jàngee bëre. waaw mais xam nga ana Omar dafa mel ne liñ ko dóor di ko dajul ku mais Omar. non Omar mën naa xaar yaa ngi. connexion bi la. booy bi jàpp Youssou Ndour kenn xamut nu mu ko daanee man daal ba tey jéem a teg naa vidéo bi di ko xoolal rek mu ne mais attaque doomu daangu bii daa bàyyi musculation de parce que man doomu daangu bi ma daan gis xam nga yor bëre bu war a bëre affaire bi ci bañ a dem ak doomu daangu bi jàpp saawaay bi loxo yi mi yaram bi di def ñu ma ne mais doomu daangu doole la ci dara. te doomu daangu no look lañ gis. waaw ñëw la. gis nga fi mu tëdd. waaw mais ñu ngi leen di siyaar di siyaar kër si